bon man fi wax yëpp parce que buñ la déggee mooy Abdoulaye Daouda Diallo xalaatoo. non man parce que nee nga taxawaay bi bu ko amoon dëgg-dëgg xëy na du yegg si à ce niveau tey duñ ko xëccoog moom. mooy ni xalaatoo ko. li ma gëm. waaw buñ jon nit xalaatoo ko. bon li ma gëm tey. oui mooy que ne ça se joue entre Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba te Boun Abdallah Dionne wax naa la li ko indi tey. te Boun Abdallah Dionne li may ci ragal rek. sama mag la comme ni Abdoulaye Daouda Diallo nekkee sama mag comme ni Diouf Sarr nekkee sama mag comme ni Aly Ngouille nekkee sama mag ñoom ñëpp relation yu baax rek normal rek laa am ak ñoom ci wàllu. nit ak nit ak ci biir parti bi. ni Amadou Ba aussi nekkee sama mag mais Boun Abdallah dañuy évoquer souvent sa santé. xaw ma nag ndax ba léegi santeem fu mu toll mais sa santé a été toujours évoquée léegi nag te comme ñu lay jiiñ dëmm ngay socc yeelu liir loolu aussi laay ragal fii lañ taxaw benn député la xaw ma wala bokk ci opposition bi taxaw ne Macky Sall nen les potentiels candidats nen ko moytu parce que la xewoon Côte d'Ivoire mën na fi xew léegi tey ku mel ne Boun Abdallah sa santéem ñu ngi ciy werante ñu ñëw teg ko fi loolu am maa da tey taali ci diggante bi est-ce que kon duñ ne kon la waajo waxoon moo am wala xewoon Côte d'Ivoire ak yooyu te bien que man gëwma ne loolu moo xewoon Côte d'Ivoire ak yooyu donc kon bu ñuy choisir Boun Abdallah aussi nen veiller ci loolu nen bàyyi xel ci sa santé et lañ ñu jiiñ parce que lañ ñu jiiñ su amee ñu ne suñu candidat la maa regretté taale jotul dem élection mais kon boobaa dañ ne Macky Sall di leen joxoñ baaraam Macky Sall te loolu aussi c'est un problème te gis naa ci projet de loi bi ñu koy voté ñu ci évoqué ne un candidat boo xam ne déclaré wu ba pare mu décédé ça a été posé ça mu discuté nañ ko assemblée. oui kon ndax dañuy pousse élection yi ak pendant combien de temps nangam donc kon ñun bu ñuy tànn suñu candidat ne nous veiller à la santé de notre candidat. Cheikh Tidiane Cissé fii la toog bu Pastef ubbi brèche boobu ne lan moo waral ñu dugal loolu tax xamul lu tax maanaam suspicion yi ngay wax nii la ci amoon. yooyu yaa ngi abondé dans le même sens. da nga ragal lu mel noonu. waaw loolu laa wax dama ne ñun suñu candidat. dañu war a xool critères yëpp wala yu bari nañ ci boole critère santé c'est vrai charisme bi baax na légitimité charismatique légitimité historique légitimité populaire am na mais tamit sa santé am na solo ses rapports avec les gens ndax le commerce facile voilà le commerce facile waaw ngoo xam ne vraiment amul xarma yàlla ak kenn xam nga voilà donc yooyu tamit am na solo c'est des critères. lan moo expliquer le fait que xëy na Amadou Ba même bu fekkee comme